بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر كلمة مع لو تانغي ركوع كلمة لي ركوع سيدتي قصر بوتيفار المعظمة لسيدا حط شأنها وانكسرت شوكتها وبال حصنها وذهب بهاؤها. سيدتي لا تبالغي في لوم نفسك أبدا فأنت تبقين دائما السيدة زليخة وشأنك في كل يوم أعز من سابقا. ليتك اليوم أقيمت مراسم علمت ذلك لكن مزاجي وما الفرق عندي بين أمين حوتب آخر لكن كان كسائر نساء أشراف مصر. إن قلبي لا أحتمل مشاهدة وماذا عن مراسم حفل تتويج الملك أنا مجبرة على المشاركة ولكني لست على نساء الأشراف. mbokk yi gis ngeen noonu daa mel ni mbaxana buur bay nekk noonu buuru bees bi gis ngeen nekk ni nag organiser nañ fale bi armée bi ñëw nañ ndaxte dañoo war a fal buur bu bees muy Amin Xawtib Arabia waa labbe yi ñu ngi noonu soldaar yi tamit ñu ngi noonu أين فرد؟ هل نفرتيتي هي الآن؟ léegi Nefertiti est-ce que mooy sangu léegi jigéenu dëkk bi yëpp mu ne waaw جميلة جدا. te dafa rafet sax di nga ko gis mooy soxna buur bi léegi mooy soxna Amin Xawtib Arabia Zuleyxa nii la mujj mel kon lii moo ko teg boppam de nu mel moo ko teg boppam لقد سمعت أن أمين حوتب لا يعترف أصلا لآمون بالربوبية nangulul dara yàlla gëmu leen فيرضى اليوم إذا أن يقوم léegi kon loolu bu fekkee gëmu leen kon Alex Maaw nan la mën a jëlee mbaxana bi ko teg ci boppam loolu du muskila parce que ci aada yi dëkk bi buur bi Alex Maaw nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy église bi ñoom ñaar moom ki jiite armée bi ñooy jël mbaxana buur bi tegal ko buur bees nee na ko man gis nga binaaru bi wax nee na wóor na ma ni ay changement yu bëri ay soppeeku dana am bu buur bi góor bi toogee ku ndaw bi waaye moom da gëmul yàlla yi moom وهذا الأمر سيجب dina ko di jafe-jafe nag ñàkk gëm buur bi ñàkk gëm gi mu ñàkk gëm yàlla yi muy église bi dana ko di jafe-jafe loolu day foog mos a dégg mooy wane ni buur baa ngi ñëw kilifa gaa ngi ñëw ne ñëpp rokoal nañ ko ñaar ñoo ko dar muy Alex Maahu bi jiite église bi cay labbe bi gën a mat di sëriñu dëkk bi ak ki nga xam ni moo jiite armée bi muy Potifar ñoom ñaar ñoo jiitu noonu waaye gis ngeen ni buur baa ngi noonu nekk ci digg bi mooy Amin Xawtib Arabia daal di doon baayam nag yaayam féete ko nële ca càmmoñ ga waaye soxnaam it féete ko ci ndejoor bi ñu daal di koy accompagner ngir nag war koo jox ndonool baayam war koo solol mbaxana buur bi li nga xam ni moom la baayam
jiite woon ñu delloo ko ci loxoom. kii dinañu am day benn aaya bu ñu gunge tey incha allah te mooy aaya 43 ci suratu Yusuf wa qaala al maliku inni ara sab'a baqaratin siman ba mu jeex loolu mooy aaya bi nga xam ne mooy gunge tey jotaayu ñaar fukkeel bi ak ñeent incha allah ñu alismaa mi ngi noonu nag fekkee ne def aada yi nga xam ne moom lañ doon lañu defal buur bu toog fee yow mi nga xam ne yaay yàlla niil muy dex bu mag gi mu mag gi yow mi nga xam ne yaay yàlla kilifa yi nekk yëpp du Misra yëpp yow Amun yow yàlla yi yow mi nga xam ne yaa mayoon Firawna yi seen doole yaa leen ko mayoon niil yaa ko may ak seddaayam ak neexaayam muy dex bu mag yaa may Misra màggaayam montagne yi tamit yaa leen may seenu kawe ñu lay ñaan nga may xale bii nga xam ne mooy àtte dëkk bi tey te mu amee xawti arabia mu am katte goo xam ni moom la kattan gi buur yi amoon ak may ko teraangay niir ak li nga xam ne mooy kawe lépp luy montagne yi muy pyramide yi man ko aar te musal ko ci lépp loo xam ne ay noonam lañ ci kitte bi mirtaani ak ayu waa sow yal na ko defal ak kawe yal na nga not waa ji ci ñëpp ñu ko danga may tamit yeneen yàlla yëpp ñu aar ko ci kanamam waaye aar ko tamit ci ginnaawam loolu lañ lay ñaan waaye mbokk ñu dellu ca kaso ba nag xool ndaxte Youssouf ñi mu dëkkaloon ñi mu nekkal ca kaso ba nekk ay architecte ak ay grand technicien yu mag ñi ngi ci ko nga defar rafet na de لقد أظهرت ببراعة مهارتك الفائقة في بناء هذا البيت. لقد كنت معمارا في السابق. شيدت الكثير من المباني في مصر. حال جميعا كحالك. نشقى كثيرا في إعمار الدنيا التي سوف نرحل عنها. dañuy sonn ci tabax àdduna di ko taaral gis nga mi ngi commencé placé tamit ba tey waaye daa mel ne am na ñu indi xibaar de. خبر مهم يوزرسيف. إن الخبر الأهم للناس في الدنيا هو الموت. mu ne ah am na xibaar de mu ko xibaar daal xanaa mooy ci bi mu ci wàllu préparé bee rek. رحل أمنحوتب الثالث إلى الغرب وأمنحوتب الرابع tey jii أمنحوتب الرابع moom lañ jox nguur. حمولة الخبز والزاد سمعنا ذلك. nee na ko loolu ñu dégg nañ ko ci armée bi. إن مركب العرش والحكم ثابت. nee na ko ab atte ak nguur luy sax la. إنما الراكبون هم من يتغيرون. waaye nguur daal dëgg mooy ki nga xam day soppeeku ko soppeeku rek ku dem keneen ñëw. فيوم لأمنحوتب الأول. amoon na bisu Amenhotep bu njëkk ba Amenhotep ñaareel bu ñetteel bi tey Amenhotep bu ñeenteel moo fi nekk tey bu mu ne kooku nag jot naa ko gis ba ma nekkee xale waaye moo gën Amenhotep bi fi jaatoon a jaar nag xale bi moom moo gën moom ndax mu dégg nga li ma wax لقد ترك أمنحوتب الثالث bàyyi na këram comme ni waa ji defaree palais bi noonu bàyyi noonu ko bàyyi dem yoonam ndeysaan gis nga waa ji architecte la gis ngeen mbokk yi ñi ñu fi denc ci kaso bi ñëpp ay tedd lañ ñëpp ay bopp lañ moo tax malaaka bi ni ko woon sa borom dafa bëgg nga def ci palais bi am ñoo ànd nga def ci kaso bi am fa ay nit yoo àndal ci li nga war a liggéey àdduna bi ëllëg boo génnee kaso bi moo tax ndekete ay technicien ak ay architecte ñoo fi nekk waaye tamit li nga xam ni ay ingénieur ñoo fi nekk li nga xam ne ay kilifa yu mag a mag lañ ñu am xam-xam dañ leen yu ci bëri leen tuumaal ci loolu waaye mbokk yi daa mel ni buur ba jël na nguur ga waaye ma nga tëdd di nelaw ma ngay gént nag allahu akbar mbokk yi géntu Amenhotep ar-Rabi' bi tàmbali na lan la gént alquran danañu ko nettali mooy yàlla wax subhanahu wa taala ci alquranul karim ni wa qala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un 'ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat yaa ayyuhal malu aftuni fi ru'yaaya in kuntum li ru'ya ta'burun ñun mbokk yi
li mu njëkk premier gént gàngoog géej gi maanaam dexu niir fees bay tuuru waaye am ay nag yu ci génn wàññi leen mbokk yi nag yaa ngoog ñeent a ngi nii ci kanam ñett ci ginnaaw ñeent ci kanam mooy juróom-ñaari nag la génn juróom-ñaari nag yoo xam ni niir dafa fees bay tuuru dex gi muy juróom-ñaari nag yi duuf di ci génn nag ñu ngi noonu fi ñu génne mbokk yi gis nga gént gu rëy nga buur bi dafa toog rek guddeem gu njëkk ci rek mu gént li juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dexu niil bu fees dell bay tuur waaye da ngeen gis lu mu àndal de dex gaa ngay tuuru dex gaa ngay dellu mbokk yi dex gaa ngay dellu di set gis ngeen de ndox maa ngay dellu allahu akbar xool leen pyramide yi montagne yaa ngi ne la ci ginnaaw waaye gis ngeen dex gi fer na léegi dex gi fer na woo koŋ waaye daa mel ne am na lu ca génnaate allahu akbar yeneen juróom-ñaari nag ñu ngay génn nag ginnaaw ba nga xam ne dex ga fer na woo koŋ yeneen nag a ngi génn allahu akbar moom yàlla wax ni loolu la buur ba wax ni buur bi dañu gis naa juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dex gi di lekk juróom-ñaari nag yoo xam ni juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooyu di leen lekk gis nga moom la gis nga juróom-ñaari nag yooyu ñu génn ci fi nga xam ni mooy dex bu wow gi léegi nag ña ngay lekk nag lan gis nga ma ngay wan nag yi nga xam ne dañoo duufoon kon nag yu yooyu ya ñooy lekk nag yu duuf ya allahu akbar jënt gàngoo ko loolu wax ma ni gis naa juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooy di leen lekk gis na de woote wàllu yónnee nañ nag woo Côte d'Ivoire ndaxte bàyyam nee na ko woon Amin Xawtib Saalif mi gaañu nee na woon na xale bi lu la jaaxal rek wala sam yëpp mbir dee ci diisoo ki nga xam ne mooy Côte d'Ivoire yéen ñan ماذا تريدون في la هذا ngeen si الليل؟ wut ci guddi لقد gi جئنا من قبل ci kilifa gi ñuy wax Amin Xawtib Arraabi fa lañ jógee نحمل رسالة لجناب dañoo yónni benn yónnenti ci Alhimaahu انتظروا ريثما أخبروا جناب باديامون. taxaw leen ma waxtaan ak ma wax ko Bariyaamun moo topp ci Alhimaahu kon buur bi gént na woote na nag pour daje am ñu xool na la ñuy waxtaane nag fan la ñëw ci église bi ماذا تريدون في هذا الليل؟ ما الأمر؟ lu xew لقد رأى إله مصر yàlla ji من حوتب الرابع مناما وقد طلب gént goo خروج xam ne da جناب koo yéem أمامه إلى القصر من woo أجل nag تعبير moo ni رؤيا nañu woo Amin Xawtib اذهبوا أنتم. nañu woo kii وسوف pour mu ñëw nag أخبر في الحال جناب الإخماو. dana ko waaw demal maa ngi ko danaa ko wax Alhimaahu nee na kon buur bi dafa gént ku ko yéem mu ne nañu woo Alhimaahu pour mu ñëw firi ko gént gi comme que mooy sëriñu dëkk bi سيدي إن لم تكن حالكم على ما yow يرام day sa فسأطلب wér-gu-yaram demeewul noonu أسأله أن يعفيكم te nga bàyyi ma yónnee wax ñu jéggal la rek ñu jéggal la nga toog comme que wéeroo كوتيفار لم يطلب من آلهته العذر nee أبدا na ko Côte d'Ivoire nag du joxe ngaan تنفيذ أوامر ci mbir yu demee nii المرض ليس حجة للتلكؤ في تنفيذ waaw الأوامر ñun rek dañuy dox ci wéyal ndigal قل لي ما wax ma القضية lu xew لا su أدري xaw ma ko mu lu xew
هورن هوب يقول Hoorin Hopp daal nee na mbir mu am solo la. هل ترى كيف حرمونا xoolal rek ni ñu النوم في xañe ay nelaw ci منتصف guddi الليل yàq nañ ألم ci يكن nelaw yëpp. حريا بأمن حوتب mënu woon انتظار a Amin Xawti mënoon a الصباح bàyyi ba suba ليقص رؤياه على bu ko defee ñu المعبرين. woo firikat yi ñu firi ko loolu nelaw rek ndeysaan lekk ak nelaw هيا أخبروا بعض xam nga ni المعبرين yàlla mbokk yi du fanaanee nelaw ba bay kii de إلى القصر مباشرة. nee na ko léegi هيا waxal أسرعوا. firikat yi gént yi ñu fekk ñu ca pale ba gaaw tet allahu akbar waaye buur bi gis ngeen ko mi ngi baagante rek ndaxte mbir mi yéem na ko moo tax ab yan dafa diis ab yan moom عالي المقام بوتيفار بوتيفار والكائن الأعظم أكيد خمني ما ألف ما هو. يطلبان إذن الدخول ñu ñaan ndigal pour dugg si kon am nañ ndigal kilifa gi yàlla ju mag ji Amin Xawti saab na dund ak jàmm لقد قلقنا عليك يا جناب الحاكم ماذا lu حصل؟ xew baa jàmm la نرجو ألا يكون في الأمر ما lu يسوءكم. lu xew daal yaakaar naa du nekk lu ñaaw moom رأيت damaa حلما gént gént عجيبا ku yéeme قد يكون mën naa سيئا ñaaw mën naa andi ñaaw mën naa nekk lu bon nag waaye man tamit mën naa nekk lu baax it وقد يكون mu حلما mën naa nekk dem gént goo xam gént fen la mën naa bañ رؤيا الحاكم لها kon تأويل loolu daal mën nañ koo firi de gént gi mu gént ملؤه mën nañ ko الخير والصلاح ah yàlla na ci aw yiw topp rek لقد أرسلت بطلب المعبرين yóbbante naa nag pour سيصل ñu wool ma ñi nga xam ne ñooy firi gént ñu ñëw مهما كانت فقد أصابتني بالهلع mbokk yi gis ngeen xel mi dem na ca kan Binarus xel mi dem na ca abu bis moomu ñu wékkoon gis ngeen boobu ba léegi nam toll waaye xam na ni kon am na ko war a mën a firi gént gi mbokk yi gis ngeen ka ñu wékkoon ba tey وأنت waana بناروس Binarus فتأويل رؤياك هو أنك ñu بعد koy fàttaliku ne ko ثلاثة ginnaaw أيام ñetti fan di nga ستعود delluwaat لساعتك الأولى ca buur ba yoraat ci liggéey ترتفع مكانتك وتنال رجلات عزة لك الكرانجة. من ساقي الملك ابن حوتب. بيلاروس yàlla gis nga la ko buur ba la ko Yusuf waxoon lay fàttaliku nii أولست أنت xanaa du yaa ñu doon ساقينا؟ jox yaa ñu doon yaa yoroon suñu wàllu في naan خدمتكم عالي ak المقام kay liggéey rek la lay wéy de gis ngeen mbokk yi loolu Binarus di fàttali kon xam na ni gént gi Yusuf war na ko mën a firi waaye nag Abu Pis yow nag moom فستصلب بعد ñetti ثلاثة fan أيام boo génnee ci kaso bi danañ la wéet وستبقى muy معلقا la nga xamee ni بالحال بينما mooy fayub تأكل say الطير jëf من رأسك waaye picc yi وجسدك. danañ lekk la nga xam ni mooy sa bopp loolu mooy sa gént يوزرسيف ما أوفاني بالعهد من الذي مدلما قطعته كل ليوزرسيف رجل بتذكير الملك la ma waxoon ca buur bi sax fàtte woon naa ko مضت 7 سنوات te mbokk yi xool leen سيدتي roona fi المنقرة أظنني أعرف السبيل man إلى na تأويل am naa yoon wi nga xam ne moom la ñu الحاكم. firee gént gi إذا soo ma سمحت joxee ndigal daal dinaa wax ñu fi dinaa ni ñu ku ko firi xel ma dem na ci Yusuf جاء ñu المعبرون koy firi no ñëw nañ لا حاجة لنا في تعبيرك soxla ñu sa firi yow tool fële firikat yi gént ñoom ñëw nañ يحيى حاكم مصر الإله. yàlla yi ñu bu mag bi Amin Xawti na araabi na dund ak jàmm هؤلاء أعظم ñii mooy معبري الرؤيا في مصر. mooy borom xam-xam yi gën a mag ci أطلب Misra من di جناب Mali الحاكم te أن يقص ministre رؤياه gént عليه kon bu ko defee na leen المعبد في تأويل الرؤيا. gént رأيت 7 بقرات سمان خرجت من النيل البراق damaa gént juróom-ñaari ثم gileem juróom-ñaari nag على génn شاطئ ci النهر ci niil bi ci dex gi ثم رأيت أن النيل قد جف waaye jékki-jékki rek kii bi daal di وخرجت feraat أرضه 7 بقرات ba mu عجاف feree ba pare juróom-ñaari nag génnaat fa yoo xam ne dañoo yooy وهذه البقرات العجاف juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo yooy بقرات السمان ñoom ñoo lekk juróom-ñaari nag yu duuf yi ay nag yu duuf ah gént gi moom allahu akbar gént gaa ngoog de loolu ak aliment wax ni ko waxal li nga gént ñu firil la ko tet ñoo gën ñooy firi ko di gént yi gën a mag ci dëkk bi nag waaye mbir bi daa mel ni jaaxal na leen de إن أذن لنا جناب aliment wa ko muus la boo leen joxee ndigal daal فإن المعبرين يودون التشاور xam naa damaa yaakaar daal قليلا. dañoo war a waxtaan seen biir daal bala ñu koo firi أنا لا أمانع
neen loolu terewuma leen يتفكروا ويتدبروا ما بدا لهم. nañu xalaat li leen seen xel jox ñu wax ko gaaw may naa leen nga gars yi Yuusu de ko musaan dikkal moom wax ko ci saas waaye gars yi xalam nañ seen xel dara jàppul dara léegi alimaaw ku muus la mu ni daal damaa bëggoon nga may leen ñu ظاهرها أنها صادقة. هل gént يمكن gi moom dëgg la لأحدكما أن يأتي بتأويلها؟ waaye kan mooy indi gént firi bi nag ku ko xam هذه الرؤيا ليست كاذبة du ay fen de am na de لكن gént لا dëgg يخطر ببالي أي man de sama xel mi تأويل jàppul dara وتفسير. waaye firi bi daal man xawma ko لماذا انقطع جوابكم؟ lan moo tax tontuwu leen لا يخطر في بالنا man de sama xel dara demu ci lu mën a firi gént gi قولوا أضغاث أحلام. nee leen ay gént neexitu gént nelaw rek la wax leen loolu adxaasu axlaam wax leen loolu wax leen nelaw yu neex la rek loolu daa mel ni génnewu leen ci de mooy yàlla wax ne qaalu adxaasu axlaamin wa ma naxnu bi ta'wiili al axlaami bi aalimin ca aaya 44 ba ca ba tey ci surat Yuusuf loolu la leen ci wax de اعتقادنا أن رؤيا جناب أمن حوت kilifa gi هي من gént أضغاث gi الأحلام. ci adxaasu axlaam la bokk ومن mooy الرؤى deesi di nelaw المضطربة rek والمشوشة. waaye ay dafa leeru tamit غير أضغاث الأحلام. tag firi ay gént nag yoo xam ne adxaasu axlaam la mooy gént yu des di nelaw ñu mënuñu ko firi xamuñu ko الأفضل لكم أن تعترفوا بعجزكم عن da ngeen a war a wax daal li leen war daal mooy ngeen nangu seenu أي kële rek إنسان عاقل يدرك بسهولة أن ثمة تعبيرا لهذه الرؤيا. nee na ko est-ce que doomu nit ku dëggu dana wax mbir mu yombe ni وقر يعلم أن معبري الرؤيا هؤلاء ñii di ماهرون firi gént gi وذو daal خبرة. ñoom borom أنا xam-xam yu mag lañ أشك borom على expérience lañ الإطلاق في ci مهاراتهم. sàkk amul ni xam naa لا ñoom شك yeewu la ñu أن xam lañ رؤيا جناب الحاكم صادقة لأخبروه بتعبيرها. xam naa bu ko xamoon danañ leen أنا ko wax أطلب منكم daal تأويل رؤياي li ma bëgg daal وأنتم mooy ngeen عليكم firi أن gént تأتوني gi بالحقيقة. wax leen ma dëgg gi loolu laa bëgg بهدوء جناب na nga الحاكم. dal nag soo هذا dalal يضر بصحتكم. lii day lor sa wér gi yaram baaxul ci yow لا يمكن أن أطلب من جناب maa war a الحاكم bàyyi leen ma sax أن ñaan kilifa gi يعطيكم مهلة. mu may leen tuuti ngeen dem dellu xalaat nag لا شك أن رؤياي صادقة، sikki sàkk لكن nekkul ni هؤلاء sama أفشلوا gént gi من أن moom يتمكنوا من تفسير رؤياي. lu am la damaa yaakaar ñi mënuñu koo firi rek بطلب من mbokk yi السيدتين nee na kon dina léegi سوف sàkku ci أمهلكم. comme li ko yaayam sàkku léegi Lakin dana ko may yajibu an dana ko may tufassara fi aqrab waqtin jabarkat yi bu ko defee ñu dallu tuuti may na leen ngeen dem xalaat li nga xam ni moom ngeen jàpp ci fi gént gi daal di koy firi kon buur bi may na leen benn diggante ginnaaw bi nga xamee ni yaayam sàkku na ko ci moom إنك قلت شيئا لكنت dégg ngeen li waa ji wax nee na bu fekkoon wax nga dara sax ñun da nga ñu أخبر muccal هؤلاء أن جناب يوزرسيف waaye mbokk yi ba tey يمكن dinaa rut أن mi ngi xalaat يأتيهم nee na man بتأويل xam رؤياهم. naa ni xalaat naa ni ki ko mën a firi kenn rek la muy لكن لا Yuzarsif لا waaye nag هؤلاء ليس أي منهم من waaye أصدقاء يوزرسيف ñii ومحبيه. duñ ay xarit Yuzarsif amuñu kóolute ci moom gis nga ma ngay dund ak njabootam nag السيدة نفرتيتي لم تأذن. neen na fàttali bi jox moon ndigal pour ma firi gént gi لقد ظنت أنك أنت من يريد أن يعبر الرؤيا بنفسه. daa yaakaar ni yow yaa ko mën a yow lay wax pour nga firi ko rek تعبيرا. daa yaakaar ni yow yaa ko bëgg a firi moo tax أخبر الآخرين moo إذا tax لو ومن moo tax joxu la ci ndigal man kan lay xibaar أخبر بوتيفار الذي Potifar laa koy jox Potifar laa expliqué li nga xam ne moom moo denc عليكم moo الإسراع denc ci bi ci kaso ولفرصة bi تسمح لك wala أن ndax تخبر الحاكم Amin بوجود Xawtib يوزرسيف. سوف أفعل ذلك بالتأكيد. nee na léegi daal li nga war a def daal mooy أنا nga fexe ba tudd ko Yuzarsif rek ñu xam ko pour nga wax leen dëgg rek ñu mën laa kii mu ne waa dinaa ko wax منذ 7 سنوات خلت. juróom-ñaari at a ngi nii lan ma yóbbante woon ci bor man لا dama kaa أدري لما fàtte نسيت ذلك. man li tax ma fàtte loolu man xaw ma ko metti na ma trop nag لقد دعاني إلى دين التوحيد. woo na ma ci diine wéetal yàlla أخبرني بتأويل رؤياي على أحسن وجه وكل firil ma ذلك sama gént اللطف nam كل amee ذلك الحنان cofeel googu mu am ci كل man تلك المحبة. mbëggeel googu mu am ci man ak ni ma yërëme ba firil ومع ma gént ذلك gi نسيت أن أقضي له man حاجة la nga طلبها xamee ni بهذا aajoom la الموسم. fàtte نسيت naa ko حاجة koo defal نبي. waaw man kon fàtte naay aajo yonente ba yàlla ma yàlla rëbb اللعنة علي. ay waay yàlla na am rëbbeel waay ay waay tooñ naa sama bopp كيف لي أن أنظر في وجهه ثانية؟ nan laa mën a jàkkaarloo Yuzarsif di wax ak moom بيلاروس هذا النسيان ليس قابلا للغفران أبدا. nee na ko yow kay fàtte gi nga fàtte kenn du la ko baal كيف لك أن تنسى حاجة nan nga يوزرسيف mën a fàtte أساسا؟ aajo Yuzarsif ca teraanga لا du la شك defal عندي أن الشيطان اللعين هو من seetaan mi تسبب yàlla لي rëbb بهذا moo ma ko النسيان. fàtteloo seetaane ma ko fàtteloo أعرف كيف أعوض عن هذا القصور. léegi nag gàttañ lu boobu danaa ko defaraat سوف أعوض عنه. danaa ko remplacer ah mbokk yi kon gént gu njëkk gaa ngi noonu
buur bi woo nañ ñi nga xam ne ñooy labbe yi waaye tële nañ mënuñu koo firi wala waneegum nañ ak tële waaye buur baa ngi géntaat ñaareelu géntam allahu akbar daa mel ni geneen gént gaa ngoog de lan la génn juróom-ñaari gub yoo xam ne dafa tooy fees dell juróom-ñaari gub yu tooy waaye yeneen juróom-ñaari gub yu wow gub bu ci nekk di lekk morom ba gub yu wow yi ñëw di lekk gub yu tooy ya allahu akbar waaw ويوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يمكن الجزم بسهولة أن رؤيا سنابل القمح على علاقة برؤيا البقرات. سبع بقرات سمان نفس السنابل الخضر الملأة. والبقرات العجاف يمكن السنابل اليابسات. jokkoogu mu am ak juróom-ñaari nag yi nga xam ne منامين متشابهين في ليلتين متواليتين. ñaari gént yu tegaloo ci ñaari fan. يمكنكم الآن أن تكفوا عن أباطيلكم وأقاويلكم الفارغة بأنها أضغاث أحلام. di wax naan adgaasu axlaam ay desiti nelaw la. أريد منكم تأويل رؤياي. dama bëgg ngeen firil ma gént. إن كنتم عاجزين فاعترفوا لأقرر ما الذي سأفعله bu ngeen tëlee nag wax leen ma man na. إن أحصل على تأويل رؤياي الليلة man dinaa seet ku ma ko firil. فسوف أزج بكم جميعا في السجن. léegi guddi gi tay gii laa leen may su ngeen ko firul yéen ñëpp laa dugal ci kaso bi mbokk yi gars yi nag ñeentoo nañu allahu akbar ñu ngi def débat bi nag عندي أن رؤياكم صادقة man xam naa ne sa gént gi moom dëgg la لكن هؤلاء عاجزون عنها waaye ñii dañoo tële mënuñu ko de mënuñu ko firi إذن kon luy pexe mi bu loolu amul إن لم تحصل على التأويل buñ ko firiwul daal li ngay def mooy فستتمكن من توبيخهم. di nga am doole ci weer leen فرصة مؤتية لكسر bu ko defee tamit occasion la pour nga mën a jëflante ak ñoom معبد آمون أيضا. bu ko defee tuutal leen xam ne ñoom ñëpp ñu doy di يمكنكم أن تبقوا مصرين في طلب تعبير رؤياكم. bu ko defee ñu des ci jéem a firi gën kër yi ko أيضا لا آمل منهم جوابا. man awma benn yaakaar ci nan danañ ma tontu man loolu man buur bi loolu la wax gis ngeen ma mbokk yi ña nga ca musallas ak yooyu yëpp waaye xool leen ndax dana jariñ cey borom leel yi daal la ñeen war a wékk rek comme nañu wékk woon sa waay rek waaye mbokk yi ba tey Binarus mi ngi xalaat sàkk woon nag soxna si waaye mi ngi sàkkuwaat سيدتي المعظمة soxna أتسمحين si لي؟ doom ma may ndigal ma wax ماذا؟ loo bëgg a wax تريد أن تقول إنك تعرف da ngaa السبيل bëgg a wax إلى ni man تعبير ngaa الرؤيا am من yoon wi الحاكم؟ ñuy firee فعلا gént gi كذلك سيدتي. nee na ko loolu waaw mën naa ko de xam naa ko de Binarus لا تتدخل في هذه الأمور. bul jéem a dugg ci mbir mi dafa لا تكن dangereux de إثارة سخط الحاكم. bul jéem a feeñal mbiru atte bi buur bi wala sax ngay doyadel mbiram mbir mi moom xajoo fi diggante bi xajoo fi dangereux affaire état moom borom boobu ndaw bu mu ci dugg حسنا lu ngeen gis تعبير هذه الرؤيا غاية في الصعوبة. لقد عجزنا عن تعبيرها. ñun lott أقصد nañ mënuñu أن ko de تعبيرها محال. سيدي lii jomm na mënta nekk أسألك أن kilifa gi تمهلنا الليلة. waa di ngay ñaan nga may ñu benn guddi mayaat ñu beneen guddi rek allahu akbar mbokk yi lii du zulmaaniya سأعمد إلى أرواحكم وأنتزعها dinaa بنفسي. sukkandiku seen لقد ذهبتم بهيبة المعبد. nee na ko yóbbu ngeen suñu teraanga ak suñu dignité bi ñu amoon xeebloo ngeen ñu suñu bopp waaye naa sukkandiku seen ruux nag ngir ñaanaat وكذلك سحرة معبد آمون يطلبون من جناب الحاكم أن firikat yi يمهلهم ak ليلة njibarkat yi واحدة. ñoom nee nañ nga mayaat leen geneen guddi لن أعطيكم أية مهلة. dama leen لقد may benn أمهلناكم dal سنوات عسى أن تشيروا علينا ay بالحل في at ساعة nekk العسر. ngeen ak ñun
يجب أن تفسر رؤيا الليلة. يا جناب الحاكم، هؤلاء طليعة المعبرين وسحرة مصر الموصوفون، إن أمهلتهم سيؤولون رؤياكم. لا تتحجج، هؤلاء جماعة يأكلون كالفئران، يأخذون المال خلصة ولا ينفكون يقلبون ثروات أهل مصر، وعند الحاجة إليهم فإنهم يعجزون حتى عن النباح ككلاب طيبة الشهيدة. رجاء عليكم ألا تغضبوا، هذا ليس جيدا لصحتكم. على هؤلاء أن تتحرك اليوم ألسنتهم بالجواب، وإلا سأعمد إلى إقدامهم على النباح ضربا وجلدا بالسياط. كن عذرا جناب الخماو، اليوم لن يكون أحد بمنأى من لدغتي. لا تستمرن في الدفاع عنهم. أرجو منك سيدي أن تبقى مسيطرا على نفسك، حالتك تزداد سوءا. خذوا هؤلاء جميعا إلى السجن، لا يفرج عنهم إلا عندما يقومون بتفسير رؤياي. سيدتي، هل تسمحين لي بالكلام؟ ماذا تقول مجددا؟ أنا أعرف سبيل حل هذه المشكلة. يجرؤ لها على الكلام، فجناب الحاكم غاضب بشدة. وهل أنت عالم بتعبير؟ كلا، أنا أعرف معبرا قديرا. بيناروس أعرف حرج وخطير. كان قولك سخيفا فأنت المسؤول عن مصيرك. أنا واثق أن ذلك المعبر سيتنفذ. سيدتي، أطلب من حضرتك أن تأذني لي في الكلام. هيا خذوهم. إن السيد بيناروس يطلب بإسراء أن يعرض عليكم أمرا. قل بيناروس. أنا أعرف سبيل الخروج بحل مشكلتكم. أنت تعرف من يتمكن من تفسير رؤيانا؟ نعم عليكم. أمر مخجل. اذهبوا وطموا أنفسكم في النيل. سحرة معبد آمون وأعظم المعبرين أفواههم في حلها، بينما بيناروس الساقي يعمل في إيجاد الحل لمشكلة المستعصية. حسنا، من هو بيناروس؟ إنه عبد عبراني وهو الآن موجود في السجن. قلت إنه عبد عبراني في السجن؟ جناب الحاكم، عندما كنت أنا وأبوبيس داخل السجن لا كل منا مناما، وهذا الشاب السجين فسر لي رؤيا أني سوف أنجو من السجن، وكذلك فسر رؤيا أبوبيس بأنه سيموت ويعلق، وقد تحقق التفسيران بعد 3 أيام. بيناروس، هل تعلم ما هي عاقبة من يسخر من الحاكم؟ كن مطمئنا سيدي الحاكم، كن مطمئنا. ولكن ما الذي يقوله بوتيفار؟
إنه يقول الصدق والحق. kooku daal xale bu góor la buy wax dëgg. يخيل إلي أنني أعرف ذلك الشاب. daa mel ni xam naa ko de daa mel ni xam naa ko mbokk yi diggante boobu léegi juróom-ñaari at la ba juróom-ñett ndax mel na at ma Yuusuf tëddoon na ko ba pare ba muy waaj a yeex mu juum ju dalee ko juróom-ñaari at. سوف أمهلكم حتى الغد لتأتوني بتأويل رؤياي. danaa leen may ba suba ngir ngeen ñëw firi ma gént. رائحتكم تذكرني بما تخرج الأبقار من القذائف في محيط النيل. la nga xam ni mooy neefere yi doon génn ci ca nag ya. أمهلكم حتى الغد تأتوني بالجواب. naa leen bàyyi ba suba ngeen andi ma gént firi ma dégg nga li ma waxoon lagg leen ayoo. ah lam leen xas na leen de xas na leen de nee na yéen a ngi may xeeñ neefere yi nga xam ne moo doon génn ca dex ba. لا تهدروا الوقت. bu leen xaar اذهبوا برفقة bu leen jeex إلى سجن bu leen زويل yàq waxtu wi. واستخبروا àndal ak تفسير رؤياي. àndal ak général bi ngeen dem ca kaso ba andil ma ki nga xam ne moo mën a firi gént gi. allahu akbar. kon gént gaa ngi noonu mooy tolloog ci aaya 46 surat Yusuf ayyuha siddiq aftinaa fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa sab'in sumbulatin khudrin wa yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. اشتريت ولدا بهذا الاسم لبوتيفار. daa mel ni xale boobu ngay wax daal am na ay at yoo xam ni jëndoon naa benn xale Potifar laa ko jëndaloon mu ne waaw xale boobu day moo màgg tey moom la. إلى سجن زويرة تحرك. départal dem ci kaso dañuy wax Zawira. gis nga kon li ñu bëgg mooy ñu fatwa leen ci juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo yooy di yàq di lekk juróom-ñaari nag yu dóor waaye mbokk yi gis ngeen Yuusuf ci kaso bi ma nga ca nit ñi rek moom di leen toppatoo ko taxawu. من أنت؟ ماذا تريد في هذا الليل؟ حسنا اسم القائد كدم إنه قد جاء هرم قبل الحاكم عن حوتب الرابع. انتظروا قليلا جناب القائد. القائد هورين هوب ينتظر الإذن بالدخول. افتحوا الباب. هورين هوب دافاي ساكو ndigal pour dugg si mun ko ayo dugg si. mbokk yi li leen indi nag mooy Yuusuf firi leen gént gi. ما الذي جاء بالقائد هورين هوب في هذا الوقت من هورين هوب لولا في عندي heure bi. إن أوامر الحاكم يجب أن تنفذ ليلا أم نهارا. ndigali kilifa gi dañ ko war a wéyal te mooy buur bi ndigalam moom wéyal rek moo tax kii lañ yónni pour mu ñëw. بيلاروس ما الذي جنيته ثانيا؟ بيلاروس loo fi wut loo defaat xanaa dañ lay tëjaat kaso. déedéet جئنا لنقابل يوزرسيف. dañoo war a jàkkaarloo Yuusuf gis ak moom ndax dañoo am ndigal bu jógee ci kilifa gi ñu war a gis ak moom am lu ñuy waxtaane ak moom. ay mbokk yi gis ngeen Yuusuf moom guddi du nelaw mi ngi ci jaamu yàlla rek mbokkam yi rek di leen taxawoo ko toppatoo waaye Yuusuf daa mel ni xaw na koo xàmmee waaye dañuy wax fakk naa la koo gis ngeen gisante ngeen ko xamoo mu ne yow fakk naa la de mooy am na daal fu ma la xaw a xàmmee. allahu akbar mbokk yi yonent bi yàlla dund yal na yàlla aar yow la kan yow la yaay kan yow loo bëgg xàmmeewu ko ndeysaan Yuusuf xàmmee ko man maay بيلاروس ناكر mi bàyyi mi sàgganoon li nga xam ni bàyyi na la nga xam ni moom nga ko santoon. ما هذا الكلام الذي تقوله؟ wax ji nga wax mooy lan maa ngi jégalu baax Yuusuf. baal ma àq قصرت في تنفيذ طلبك اليسير. damaa gàttañlu ca la nga ma yóbbante woon ma fàtte ko wax buur ba. سأنظر في وجهك لشدة خجلي. xaw ma nan laa jàkkaarloo yow sax di la waxtaan ak yow. ليس في محله. nee na ko yow fii nga am fii place kersa waay yooyu daa am fi nga wax da nga am kersa amul problème. لم يكن نسيانك عبثا. فقد حصلت nee na ko fàtte nga fàtte du ay jaaxaan de. حصلت أيضا على فرصة للعبادة والتزكية.
na yàlla dogal na bi ma fàttee tamit juróom-ñaari at it góorgóorlu naa ci jaamu yàlla baax a baax. nee na ko waaw lu la fàttali sa Yuusuf nee na dinaa leen wax après. لقد أرسلني إلى هنا حاكم مصر أمن حوتب الرابع. kii nga xam ni mooy xaakim Misra moom a yónni mooy Amin Xawtib Arrabi buur bi. daa am gént bu mu gént bëgg nga firi njabarkat yi yëpp tële nañu lott nañu mënuñu koo firi xamuñu lu muy firi ñoo labbe yi. لولا أن الحاكم رأى تلك الرؤيا فلعلنا. waaye bu la gisoon day moom buur bi. صدقني يا يوزرسيف. bu dul woon li ma ko gis sax kon du ma la fàttaliku. nee na ko léegi waxal li mu gént. رأى الحاكم في نومه أن 7 بقرات سمان قد ابتلعتها juróom-ñaari gileem juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo woo yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf waaye tamit juróom-ñaari gub yu wow daal di lekk juróom-ñaari gub yu tooy xet. بإذن الله الواحد ومشيئته فإن ci ndigalu yàlla ak ci kattanam لا تخبرهم lii dinaa la ko firil. nee na ko bu ko firil lu dul mu sécuriser la ne dana la mu waru la ni dana la génne ci kaso bi. nee na ko yàlla du ma xamal lii ba pare ma koy nëbb ci li ñu soxla. waaw lii li ci nekk rek ku nekk say jëf la la yàlla def. soo demee ne ko di ngeen jàkkaarloog juróom-ñaari at yoo xam ni atu naataange la kon na ngeen ca bay lu ngeen bay na ngeen ko denc. la ngeen ci lekk leneen la ngeen denc ko ginnaaw loolu am na juróom-ñaari at yoo xam day ñëw nekk juróom-ñaari atu bekkoor la ngeen jotoon a denc na ngeen ko jëfandikoo ci la nga xamee ni mooy juróom-ñaari at yooyu. allahu akbar waat naa ci yàlla ni lii mooy firi ji d'accord naa xam naa ni njibarkat yi ak labbe yi dara xamuñu ko dañoo tële. wóor na ma ni Amin Xawtib dana kontaan ci jëf yi man kontaan naa ci de wóor na ma. dinaa dellusiwaat nu mu gën a gaaw incha allah bu ñu fàtte nag boo demee de du ma ko def maa leen ko dig danaa dellusiwaat bu fàtte sa mbokk yi nga fi nekkaloon nag de bu ñu fàtte de allahu akbar mbokk yi ñoom ñëpp mag nañ léegi ndimbalu yàlla léegi rek ma ñëwaat ci yéen incha allah allahu akbar mbokk yi gis nga firi na gént gi ah waaye gars yi gis ngeen ñu ngi seen débat bi gisuñu dara ñoom fi ñuy wëre du foofu. ñoom dañoo amee lu ñuy wax zulmaaniya ak lëndëm la ñu am ca mbir moom nuraaniya la leer la rek leer gu jóge suñu borom xam-xam bu yàlla de xamle la du ak lëndëm du ak njibar yàlla nañ ci yàlla mosoo gis ngeen seen cuuraay yi yëpp ci alaamaat yi la yi ñuy jëfandikoo ndeysaan ah waaye église ba day ñoom ba tey ñu ngi bëgg gars yi parce que mënatuñoo dem dellu ñoom tamit mënatuñoo dellu kilifa gu toll nii jiite dëkk bi di borom xam-xam ñu ne borom xam-xam ci amoo xam-xam ci lii gis ngeen ko mi ngi Amin Xawtib lala alixmaahu sëriñ bi gën a mag ci dëkk waaye tële na ci xam lii moom xamu ko ñeneen ñoo koy defaral moo taxit buur may leen jàmm. daf nañ débat bi mu ji de waxal waaw. هذه العظام وحجارة النرد xeer yi عن تعبير الرؤى ak yax yi lottu na ci firi gént gi wallahi yow yaa lottu wala xeeree lot يقوله الكاهن الأعظم li wax ji am daal mooy li wax am mooy li waa ji wax نعترف بعجز ñun nag ñuy firi këru gént ñun nangu nañu ñoo tële mënuñu في الأيام القليلة الماضية li ñu fekk ci jamono yëpp القديمة وأديان مصر السابقة ci jaar-jaar yi fi jaaroon ci Misra بقرة بالسنة ثم ماذا ذلك لا nee na ko ni ñu daan firee nag daal mooy lu jëm ci wàllu ay kii هذا الشاب السجين nee na man xam naa xale boobu xam naa أن يفسر رؤيا أمن حوتب man xam naa ni mën naa firi gént gi moom تفسيره لرؤيا بناروس وأبوبيس gis ngeen xanaa déggu leen ni mu firi woon géntu Binaarus ak Apis فكثيرون قاموا بتفسير المنامات ñu bëri danañ firi ay gént يوزرسيف فما المشكلة في ذلك waaw mais bu dee Yuusuf moo ko mën kay amul problème léegi nañ dem wax mu ñëw firi ko ñun ñu wane ne mënuñu yaa dof xanaa gisoo problème bi ñu nar a jural kon gisoo ni mu weddee woon xërëm yeeg yooyu ak yàlla yi ba pare nga naan da nga koy kii waaw problème dina am nag waaw mënut a ñàkk waaw problème am comme que moom dafa woote woon ci leneen lu wuuteeg lu ñu woote ah buñ ko waxee rek moom boo météo ñun kon danañ suufe xale bi moo tudd Yuusuf moom day woote ci tawhid wéetal yàlla bu fekkee ni woo nañ ko mu firi gént gi rek
kon yàlla yi moom dañ leen not ca danañ suufe doot nit ñi dootuñu leen considéré. mbokk yi Binarus dem na ba ñëw ànd ak Horin Hop général bi léegi lan la jëlee ci Yuzarsif gis nga ni ko buur bi di xaare li mu sol lu rafet li ndeysaan. Binarus qul li atayta bi ta'bir ar-ru'ya am la ndax andi nga firi bi innahu mufassirun azim. waaw andi naa ko de waaw waaye firi gu yéeme la nag firi na ko firi gu yéeme. حسنا ماذا قال؟ lan la wax. قال يوزرسيف nee na السمان والسنابل الخضر الملك juróom-ñaari nag yu duuf yooyu ak juróom-ñaari yi nga xam ne mooy gub yi day wane ni juróom-ñaari at yoo xam ne danañ ko dëgmal ba naataange xéewal daal di ci am waaye juróom-ñaari nag yu yooyu ak juróom-ñaari gub yu wooyi mooy firi juróom-ñaari at yoo xam ni ginnaaw ba lay am muy juróom-ñaari atu naat bekkoor mu ne lii lay firi loolu muy firi bii moo gént gi daal moo méngoog la ma firi gi moo méngoog la ma géntoon lii mooy firi gi. أنا أؤمن بأي شيء يقوله هذا العبد العبراني. nee na ko man lu waa ji wax mos naa koo gëm naa ko baax xam naa ko da ngaa xam xale bi xanaa. نعم. xam naa ko baax. أعرف أمورا كثيرة بشأن هذا الشاب. xam naa yu bëree bëri ci xale boobu. cey firi na ko de. Binarus ألم يأتي هذا السجين على ذكر الحل والحقوق دون المجاعة؟ est-ce que andiwul ci ay solution maanaam léegi nag problème yi lan moo koy lijjanti ne akay nee na da ngeen di sukkandiku ci juróom-ñaari at yu njëkk yi ca mbay mooma ngeen denc ko bu leen lekk lépp ngeen am lu ngeen ci denc pour at yeneen juróom-ñaari yi ñëw ngeen mën a dundee la ci def solution baa ngoog nee na ko lii nag mooy solution lii moo ànd ak xel waaye nag waaye mboq ak dugub buñ ko dencee mën naa yàq léegi nag li ñuy denc kon il faut ñu am solution beneen solution mu ne léegi kay li nga def mooy wooye xale ba ko firi rek pour mu wax solution bi damaa bëgg a jàkkaarloog xale boobu pour mu ñëw ma gisee ak moom andi leen ko fii ma jàkkaarloog moom waxtaan ak moom ndaxte li ngeen ma wax yëpp gëm naa ko gis naa ko moom mi jàpp naa ne mooy la ma géntoon waaye nag solution laa bëgg maanaam li nga xam ne mooy lijjanti nag loolu léegi nag Alex ma kii nee na leen na ngeen nëbb nag li nga xam ne mooy firi mi ndax gaa yi la bañ cee sukkandiku ñoom njabarkat yi. في أن تعبيرا حكيما كهذا هو. wér na ma ni firikat bu mel nii daal على وجود أرخماه. firi gii bu ko firee moom dana dal ci kaw dana nekk ay yar yoo xam ne dana dal ci kaw waaye lii ñii danañ lott de. buñ ko firee day xam naa ni seenu tële dana feeñ seenu matat dana mel nee na man daal mënatuma xaar Alex Maaw jàkkaarloog moom loolu rek laa yàkkam